rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa diaspora bi, maa ngi leen di ziare, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay kenn ku ci nekk ci tur ak santam. Ci teewaayu envoyé spécial Serigne Moustapha Mbacke Kra Nooré ni, ci ndigalul Serigne Modou Kra Mbacke lii mu ñu jox, jox ñu ndigal ci waa diaspora bi yépp ngir ñu annoncé leen li nga xamante ni daf ko ñor lool ci réew ma. Tambalé nag fii ci Milan nga xamante ni ci jëwriñ yi bëgg mu tas ci ñépp. Baydam Dieng am Gueye ci Milan lieutenant Cheikh Ahmad Bamba Rimini boo fa yeggee Diadji Ndiaye Ibra Gueye di jëwriñ Katanya Doudou Diouf Baye Abdou Gueye Libas Djoum Pescara Jaraf Cissé Napoli Gassanka Kazerta Aboka Pisa Khadim Sen Livorno Mbay Diop Brescia Modou Mbow Bologna Djourine Ibrahima Dieng Como Djourine Serigne Gassama Lecce Mam Gor Sen Idrissa Sarr Firenze Ndaraw Wad Mohamed Touré Cagliari Moubarak Lo Torino Serigne Fallou Diatara Trento Assane Diop Treviso Serigne Mbacke Cissé Zingogna Pate Mbaye Ravenna Serigne Dam Faye Rome Serigne Cheikh Ndiaye Omar Sikara Ousmane Dia Olbia Ousmane Tal Serigne Nourou Mbengue Sassari Cheikhou Gueye Portere Kanate Serigne Sidi Diop ak Serigne Modou Diop Sam Benedetto Talé Diop ñi nga xamanteni ñoo nekk ci diaspora bi yépp. Serigne bi mi ngi am yéene di bokk ak yéen li nga xamanteni mooy yëg-yëgam ci Khadimu Rasoul ci projet de société bi nga xamanteni moom la taxawal fasiyene liggéeyal Serigne Touba ci réew ma di tàllal loxo ñépp soppe talibé yi képp koo xamanteni citoyen nga rek Serigne bi mi ngi lay woo ñu ànd ak moom ci parrainage bi nga xamanteni moom lay woote ngir taxawu liggéeyal Serigne Touba ci réew ma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.